Wow! Cordon bleu, pâtisserie, pâte, poulet. Lila na tina ki teranga? Saf loxo dafa tina maninam, rafet na, neex na. Yen tamit, ane ma mo fi jaarati ak farine pâtissière bi anda qualité, noy te yomba jëfëndiko. Pat pastam yi mom, kudul cordon bleu sax dina ci am lu mu bëgg. Man mon, jotté dama ginaar gi. Chéri, ginaar gi saf na de. Sa way, li sama ginaaru poulailler la de. Xontu ginaar enema lay dundé croissance bu gaaw ndawat bu saf sap sama jongomo bi dog ko ba mu saparal nawon fawon enema xarit ci gi enema nourrir la vie.